asalaamu aleykum wa rahmatullah. ñu ngi nii ñëpp di leen jaaraat bu baax di jox suñu kilifa suñu wóllëre muy Serigne Abdou Khoudous Mbacké kon ñu maa si teewlu rek taataan kàddu yi. wajaa rabbiya li xayri man biya taallahu asanillah ilah biya akramahum rabbi bi annahuma yanjuuna min niqamin baaxin xama نبأهم دنيا وأخرى بما به تهديهم المنافع نجاهم الباقي من النيران دنيا وأخرى ومن الخسران هرب كل من سخاوى إلى سواي واليات لا وجاء ربي لهم بالأنفاق بعد الممات كل خير يسعى لكل من بيتعلق النجاة من كدر دنيا وفي يوم نجاة كل مريد بيلوس يسد وإنه من الأسى مباد تاب سيدان بيسول في جاي من إلي وجه النزول أكرم ربي كل من تلقى بي وكل بأمن اللقاء بي تعلقا الذين أسلموا من جن أسن دون من لم يسلموا علي من الله سجالي بعصمة من درر الإدلال ساد سياتين إلا يتردى بشكره وللمنى يسردى يقود للقرآن حودا لم يكن لخير الدهر وخاد لي بكن ست صلاة وسلاما وسنا لمن به دل لخير ينسنا assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu sant yàlla subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant cheikhana ahmad al xadim di ñaan cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te wér. ñoo ngi jéggalu kàddu yi bu baax ndax kuréel gii war a yëkkati xasida kenn mënu fee wax lu ëpp lii ñuy def. bis bi dafa toll ci noonu foo xam ne dama jaayante woon dama rus bañ a teew fii ngir dama yëg ne bu ma fi teewee mën naa doon sama lay ci kanamu Sëñ Tuubaa waaye yàlla xam na ne ci ngant lu mett ci laa nekk moo tax ma guddee ñëw sax bàcc mi leeral naa ko loo xam ne waaye bëgg xam ne yëf yi dama cee bokk ndax dama fasante woon ak ñoom kóllëre ne ndax sama safar gi may def dañuy dagg seen itte yi ñëw di ko ànd ak man te du jot ñu ñàkk jot lañ kon nag loolu benn bu leen Sëñ Tuubaa jaral ba ma jaral leen loolu ngir jëmmi Sëñ Tuubaa war na maa jaral fukk na leen wóor ne jotaay bi wóor na ma ne Sëñ Tuubaa mën na fee teew ndax moom laay wax Sëñ Mbàkke Touré mii maanaam jotaay bi dara yi àddina dafay newul te loolu dong moo am solo mbooloo mii sëñ ma bàcc Sylla mii Cheikh Massamba Sylla ak ñi ci ànd ñëpp am na ci ñoo xam ne samay wëllëre lañ
te sama xamee ñoom yàlla nga ko jaarale ci Masamba Si lu kon bu ñuy def lu toll nii ci mbirum sëñ Tuubaa ñàkk cee ñëw du sak te du sutura gor ba gor jeex gore ci sëñ Tuubaa moo ci gën waaye njàng xasida yii ñuy jàng maanaam toog teewlu ko moo gën lépp lu mën a doon te jotaay bi amut folklore amut dara sëñ Tuubaa ju set wecc la kon ñàkk cee ñëw loolu genn ngant wërtatee ñu teew ci bu ma sañoon maa fi jiitu mujj fi waaye ngant lii ma leen wax moo ma dal moo tax ma war a dellu nii waaye dama ne mënuma cee ñàkk barkeelu ay kàddu ndax ngir xëy na yéen a ma gën a xam yoon sax waaye na leen wóor ne fii ngeen tegu fu wér la ndax jamono dafa jaxasoo waaye nii ngeen dundale bis bii wóor na leen ne bu sëñ Tuubaa ne woon jamet ci baas bii du ngeen soppi dara du ngeen am kers te loolu sant leen ci yàlla bu baax te xam ne àddina bii amut solo jeex na ba noppi waaye nag gannaaw li fi des lépp ci lu baax ci loxoy sëñ Tuubaa la nekk kon ndokk nun ba ñu duggee ci biir sëñ Tuubaa kon nag maa ngi ñaan ci daraja Seexul Xaddim képp ku fi teew yàlla na la sëñ Tuubaa féete fépp képp ku fi teew maa ngi ñaan ci daraja Seexul Xaddim yàlla na ko yàlla defal loo xam ne dana ko wër ne lim ñëwoon fii ko waral li nekk suñ xol ci cant mënuñ koo wax dañuy sant rek waaye sëñ Massamba sant nañ la bu baax di sant mbooloo mi yépp ndax mbir mi ku la ci boole rek war nga koo sant ndax na leen wër ne bu leen xool dara wéyi leen rek da ngeen dajeeg sëñ Tuubaa loolu ëwma ci sikk sàkk ndax sëñ Tuubaa ku am fulla la ku am fayda la te nu ko waay toll xam na ko ndax moom dara ump ko sëñ bi lépp da koo tiimandoo waxuma la jëmmi sëñ Tuubaa waaye li mu ne axfaaliya sirral masuun allahu xubban wa laa ilaha illa sirrul masuun dañoo wax ne ku ko gis dara duutu la ump te sëñ bi moom ab la lool mënee su ko wax waaye daal na ngeen sant yàlla ndax moom waxoon na ne képp koo xam ne am xelam du jug ci man na sant yàlla ndax ku samam xel dajut am xelam du ma daj kon na seen xel dal bu baax te xam ne xelum sëñ Tuubaa mi ngi ci yéen te xelum sëñ Tuubaa xëjut ci dara chaka aw xaqlil Mustafa anaara xal ba muridillahi fassanaara chaka aw xaqli saara mislal wax yi la wax sama ñaw xel rek daa mujj mel ne ak wax yu kon nan dalal suñ xel te gën a góorgóorlu wasalaamaaleykum wa rahmatullah ñu tàllal loxo yi sëñ bi def ñaan fu waay nekk rek na wax amin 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 amin